أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخد ذكره الأمين ذكر الكلي وجسدي أحببت رب العالمين مع والأمين وانخد ذكره الأمين لقلقلي وجسدي عبد رب العالمين مع الأمين والأمين وانخد ذكره الأمين لقلقلي وجسدي نجيت نسيم فلياك نبي عزيم وزناني عن مسادي نبي توحيد لها قلبي يا بالمنتهى فلم يكل في سفري وبلدي إلى يغار بزفر اللي ولي بزفر مستغنيا عني نفر بجنده في حلالي لم يلغني مبارز وفيد ربي بارز إبليس لا يبارز جل العزيز الهادي لم يلغني من يغترى من لقلبه مرض وليقود في الخيرات ربي يا من لم يجهني يا لهيب اليوم بالله يحيي من ساه ففي خدي مدى لي له البزار بجاه سيد البزار فليم لم أنهما لم يفيدي على من له المال مما يزاف منه لوم وسبخين لبالقلوب منصرفا بسفادي نجد ربي الكريم بكتب ليس تريم أنوارها وليروا
أحمد خير سفدي على رب العالمين سلام على الهادي الأمين في الملائكة المكملين عن روحنا والجسد يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هذه مبايات الإله يوم اللقاء يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هذه مبايات di nuyu sëñ Abdou Karim waaye di jiital ci nuyoo bi sëñ Maam Ibrahima mi nga xam ne mooy sëñ Mor Warxa tey ci dëkk bi ak sëñ Fallukat mi nga xam ne tey mooy sëñ Moudou Kane di nuyu sëñ Abdou Karim ak sëriñ Cheikhouna mi toog ak sëriñ Dame mu mag ak mu ndaw ak sëriñ Cheikh ak Cheikh ba ñoom ñi nekk fii yëpp tey bokk ci kilifa yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax tey jii nag daayira Safinatul Aman bi féete Ndakaaru ñoo fi ñëwoon doon siyaare si ndax ziyaar yi dañ ko daan def ñetti fanu baraxlu yàlla dogal ñaari at yi ñu jàll ak feebar bi fi xewoon moo taxan ba baraxlu yooyu amul woon moo tax gëj a gise gi ak namm gi ak bëgg jàkkaarloog sëriñ bi ñu namm ko lool ñu ni kon tey dañuy waaj dem Touba Kane ziyaare ji boole ko seen ñaari at ziyaar yooyu ak seen suukaru koor yi nga xam ne daan nañ ko yónnee te daawul ñëw ñu boole yooyu yëpp nag ànd ñoom ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ànd ak seen baay seen jëwriñ seen kilifa seen lépp muy Baye Moussa Gueye di ko ñaanal mu yàgg moom te wér ndax taxawaayam rafet na lool ci ndax mën na ni mag la na gone yi dem te bu gone yi ñëwoon mate ko benn ayow bu rek bu ñëwoon wala mut jóob wala xaan juuf ñoom ñu ngi xam ñoo jëwriñ yi daanaka mu doy sëkk waaye téréwu ko dafa ànd ak ñoom kon Baye Moussa ñu ngi lay sant bu baax a baax xam naa nag kàddu yi du yaatu ndax dañoo bëgg ñu ko waat bu joxee jëwriñ mu leeral après jox Baye Moussa Gueye suñ paree sëriñ bi tontu leen ñaanal leen ñi weeku incha allah kon dañuy jox Baye Moussa Gueye mu ubbi incha allah. ñu noo ngi jégalu baax ci kàddu yi mais noonu ko góor a waxee rek ni la demee
kan noo ngi lay jotal nuyoo dongo yi ñoom ñëpp ñu teew ak ñañ fa bàyyi ñu ngi nuyoo jot sam nuyoo ba jot ni ko sa bokki waajur yeeg maam yeeg yi fi nekk ñëpp sa Ibdu meeg sëñ Daam jot seen nuyoo ak seen siyaar ni ko góor a waxee rek dañoo toog ba maanaam gëj yi da xaw a dal seenu xel ndax màggal gu gi dañ cee defan seenu xel bi ñu demee ba yëf yi demewaat nii itam mu ngi demee ni mu demee bi mu weesoo nag ñu ni kon nañu ànd ñëw siyaar si ndax toogaay bu yàgg bi daal dalul seenu xel loolu bu weeru koor bi jub see nag ñu far àndandoo ñoom ñëpp ñëw fii teew fi sa kanam rek nam dëkk beeg nam jataay bi loolu mooy seen tànk yi yel jotal seenu siyaar di yeesal seeni pas-pas ak seenu taalibe moom daanaka nii ngeen gisee fii ndakaaroon nii lañ fa nekkee nii lañ fa àndee nii lañ fay doxee nii lañ mel doole nga ñaan sàkku nga doole leen ñaan bu baax a baax a baax a baax yàlla gën a dëgal seen taxawaay te doole leen kattan ba seeni yéen ak seeni nit yëpp ñu mën ko yeggale loolu rek moo doon tànk yi xam naa li ci des naa jox ayoo mu yeggale ko nañ ko daan defee rek doon indi seen barkeel ji ci koor gi ak loolu ñu doon barkeeloo ci daara ji indaale nañu ko boole ko seen addiya ñu ngi jéglu lu baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam sunu kilifa yu baax yi daanaka sax mën naa ni xawoon nañ ko sax bañ a yëkkati ndax maam Moussa mi yëkkati kàddu yi léegi mooy sunu kilifa moom moo war a yëkkati kàddu ci turu mbooloo mi moo nu gën a xamit liñ war a wax ndax mooy sab tànn ci ñun ñu ci sant bu baax a baax ni sëñ Tuubaa wax rek wa maahu sababu lixtiyaari li husni zannihi bila inkaari kon loo ñu tànnal rek loolu doy na nu sëkk moom tamit mu nekk tànneef goo xam ni la kilifa gu baax ga doon wax ci yoonu murit ne yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw waaye nañ leen dem na nañ ànd dem loolu noonu lay àndee ak ñun ci liggéey bii muy lépp loo xam ni ñoo ngi koy jéem mu jëm si ci yow bu tàbbee ci noppam ñun ñi mënuñu ko ci wala sax mu mën ñu ci musuñu fi indi loo xam ni te du jëfam mi ngi ci biir kon loolu ñoo ngi ci sant loolu it mën naa ne ci yow mii rek ci la ko gisee ndax yow it lépp loo ñuy digal lu jëm ci suñu borom mën naan dañ cay jëf jiitu ci nit ñi ba noppi doo ko wax ne nañ leen dem kon loolu ñoo ngi ci sant di la ñaan nga ñaanal ñu ko suñu borom guddal aw fanam te wéral ko mu yàgg nekk suñu kanam ñu yàgg ànd fii ak moom di la jébbal si liggéey yi
loolu ñoo ngi la koy ñaan nga ñaanal ñu ko yàlla guddal fanam te wéral ko. gannaaw loolu kàddu yi comme ni ko góor a waxee rek ak Mame Moussa mën naa bañ a gudd ndax nun sant rek la ñuy def ak soññiku ak laxasaayuwaat sant suñu borom gannaaw bam ñu mayee tawféex ñu ñëwaat fii ci liggéey bi nga xam ne baaxawoon doon ko def at mu jot. niñ ko waxee mbas mi tax ñaari at yi mu mel ni lu xaw a gàllankooru ñëw gi gannaaw bañ ci waxtaanee ak ñi jiite liggéey bi sëñ Modou Diop mi sëñ Khadim Diouf ak sëñ Cheikh Ibra Guèye ñu lay jotali ab siyaaram mu amoon gànt ba tax ñëwul waaye xolam ak léppam mi ngi fi bañ ci waxtaanee ñu ni daal wax dëgg yàlla ni ko Mame Moussa waxee gëj giñ fi gëj daal dalatul suñu xel te buñ sañoon dinañ ñëw fi jàkkaarloo sa jëmm ji ñëw ci bërëb bu tedd bii pàkkub sëñ Modou Kane bii nga xam ne fi la daan xettalee jaamu yàlla yi te ñu gëm ni lépp lu mu fi daan def buñ ko sàkkoo ci yow mii rafet nañ njortu nit dinañ ko am muy ngërëm. loolee bañ ci waxtaanee ñu ne nañ ko àggee suñu kilifa gii lum ñu ci digal ñu def ko lum ñu ci teer ñu bàyyi ko bañ ko waxee it mu rafetlu ko jox nu ci ndigal ne loolu mën naa nekk. ca lañ dajalee la nga xam ne moo jëman ci liggéeyu daara ji ak addi yi nga xam ne daan nañ ko dajale ci at mi ci daayira bu nekk. boole ko suukar koor nga xam ne dañ ko daan yónnee at mu jot ñu dajale ko indi ko àndandoo ñun ñëpp jëf suñu jëmm yëpp def ko benn teewandoo fii sa kanam ak sa kanam baay bu baax bii sëñ Abdou Karim ak sa rakk ju baax ji di sëñ Dame Kane sëñ Dame Ndiarème ak njabootu sëñ Modou njabootu El Hadj Modou gi nekk fii yëpp ak sa baay bu baax bii di sëñ Fallou kan di xalifa sëñ Modou Kane ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko kon ñu lay seereel ci turu Mame Moussa taxawaay bi nga xam ne mbokk taalibe yi ñoo ngi ko nekkee fee ca soow te lépp rek ci sa ndigal muy taxawal daayira ak lépp loo xam ne ajuñu ci daayira muy fàttalente ci jaamu yàlla dajale ay addiye yoo xam ne moo jëm ci yow mii loolu mën naa ni loolu la ñuy jéem fañ nekk di gëm ni nag sunu ngóora ak sunu kàttan de mayuñu ñu nekkee loolu sa ndimbal ak say ñaan moonu gàttandu ba lañ nekkee fee ñu mën koo nekkee mosuñoo sentir benn yoon ci sunu bopp ni ay jàmbar lañ fañ nekk wala dañ fay dox dañoo sentir nañ saa su nekk say ñaan sa ndimbal sag jàpp ci ñun sentir nañ ko ci la ñuy doxee sentir nañ ko ci li ñuy liggéey yi nga xam ne ñoo ngi koy taxawal yëpp muy ci màggal gi muy ci ziar bi muy ci liggéey daara ji bu mu ci mënti doon sa ndimbal lañ ci sentir waaye gisuñ ci sunu ñam mosuñ cee gisuñ sunu njàmbar mukk kon nag loolu kan jàll ñoo ngi ñaan nga yokk ñaan mbokk taalibe yi ndax gis nañ ci ñoom pas-pas boo xam ne pas-pas bu kawe la ci bëgg guñ la bëgg ak bëgg guñ la bëgg a liggéeyal ndax liggéey yi ñii la ko Mame Moussa leerale mën naa ne ñetti liggéey yu dajaloo la waaye yokkatuñ ci benn yoon mosuñu leen a laaj benn yoon ñu ne liggéey yi kat dafa tegaloo wala liggéey yi daa bëri foo laajee lu mu gàtt mbokk taalibe yi génn nañ lañ am lañ man mënul lépp boole ko joxe kon nag loolu liñ gis ci ñoom mooy ab positif ak bëgg la ak fas yi ak yéene liggéeyal la kon nag ñoo ngi ñaan kan jàll yàlla guddal sa fan yàlla wéral la ba yéene jiñ am ci liggéeyal la sàkku ci yow ngërëmul sëñ Modou Kane yàlla yàggal la fi ba nu am ko niñ ko bëggee la ca toftalu it mooy sant mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi ci njàngum xasida mi nga xam ñoo ngi ko fi doon toftal sànq
di kuréelu Serigne Modou Kane nga xam ne bi bis bii jubsee nu yëgal leen ko fekk ñoom tamit ñu amoon yéene joo xam ne dañ ko am at yi yëpp ci dikk fii ci Sapaaka bii yandoog yow njàngum xasida mi mën naa ne ni ñu ko bëggee woon sax lépp defe woon asakaja sax defuñu ko te ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ndax am na yéene dikk fii yendoo la fay jàngal njàngam xasida yi loolu yéene joo xam ne jiitu na sax wàllu ziar bi kon daa di ko toftalu ci waaye am nañ yéene bés ñu ñëw fii yendoo la jàngal njàngam xasida yi loolu am nañ yéene ji ñoo ngi ñaa nga ñaanal leen ko tey mën naa ne kuréel gi ñi ci ëpp ñëw nañ ñu feeñal seen yéene fii ànd ak ñun wàllu liggéey boobu kon ñoo ngi leen di sant ci pëstéef boobu di soññ nag sama bopp di soññ mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy daayira Safinatul Amaan di la seereel sunu laxasaay gu ñu feddliwaat ba mu dëgër këng ci fas yéene liggéeyal la ñu ngi lay ñaanal leen gudd fan ak wér ak ay xéewal yoo xam ne yéene ji nga xam ne am nañ ko ngir liggéeyal la suñu borom ne leen defal ay xéewal yoo xam ne nañ ko mën a defee noonu ndax loolu da lañ gis ci ñoom ci fànn yëpp kon ñoo ngi ñaan suñu borom bàyyi la fi yàggal la fi ba yéene ji ñu am liggéeyal la lépp ñu defee ko kem suñu kattan lu kawe suñu njort kon ñoo ngi jégg lu baax ci kàddu yi lu ci jub rek Maam Moussa noonu la ñu ko sante lu ci manqué ci sunu manqué te la ñoo ngi koy jégg lu baax di la seeral ak cant goo xam ne ci sëñ Mor Diop mii te daanaka moo ko waxee mbokk taale bi yëpp mën naa ko tudde noonu ndax liggéey bi pëstéef bu mu ci am ak ànd gum ci ànd ak man ci fànn yëpp ci xalaat yi ci lépp loo xam ne luy jëmal liggéey bi kanam daram fekkewu ko kon ñu la koy seeral ci kanam mbooloom yëpp di ñaan nga ñaanal ko suñu borom guddal fanam wéral cëram ndax lii ma doon seeral ci mbokk taalibe yi mën naa ko jël benn exemple ci moom lu ko suñu borom jox bu ko liggéey bi laajee mu def ci lu kawe njortam kon loolu ñoo la koy seeral te loolu ci mbooloo mi yëpp laa ko waxal ma ko waxee ci moom mën naa ko wax ci mbooloo mi yëpp kon ñoo la koy seeral di sant bu baax a baax di jéglu bu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. يوم الأمانة واليقين